jeex na ñu ngi dem ci beneen saar muy tabaraka saaru mulki dañuy wax ay ngëneel yu bari ci jàng ko ku ko soxla mën nga koo seet ci téere yi mu nekk rek dégg nga bismillahi rahmani rahim mu ne tabaraka màgg na alladi borom bi nga xam ne bi yadihi nekk na ci soppatam ci loxoom almulku nguur yàlla mi nga xam ne mooy doxal nguur mooy tëral lii tëdd mooy taxawal lii taxaw yàlla moomu de ku màgg la yeddu niñ ko xamee jomb na ci yàlla waaye xam nañ ne mooy doxal rek woom yàlla nag qadirun aji man la ala kulli shay'in ci lépp la moom yàlla nag man na lu ne alladi mooy ki nga xam ne xalaqa bind namu almawta dee wal hayaata ak dundu boo gisee ñu njëkk a tudd dee luñ war da fàtte la luñ waru da fàtte la moo tax ñu njëkk koo tudd jiital ko wala dee mooy jiitu ci jëmm ji dafa nekk nut fa su boobaa nekkul di dund buñ demee ba ca kanam lay door a dund kon dee moo caay njëkk xañ na man nga ko déggee noonu dina ko baax a baax wala nit balay dem àllaaxira dafay dee bu deexee ba àggal dem àllaaxira door a dekki boobu dee a fay njëkk di mën naa am loolu la dee mooy njëkk dund buy fii ci àddina wala fële ci àllaaxira loolu moo tax njëkk tudd dee mën naa am xalaqa bind na mu almawta dee wal hayaata ak dundu moo bind ñaar yëpp li yabluwakum ngir na mu leen nattu ayyukum kan ci yéen ahsan moo gën a rafet amalan ci jëf jamono bi ngeen a dund nag dana am ay takalif yum leen a teg am yum leen a defloo am yum leen a haye loolu dana ci xamee kan moo gën a nangoo topp yàlla ci yéen ak kan moo gën a sàggane topp yàlla ci yéen seen ak dund ak takalif yi ñu leen a teg dafa am nu leen borom bi di xamee yéen dana am nu leen fa jàppee yabluwakum ngir na mu leen nattu ayyukum kan ci yéen ahsan moo gën a rafet amalan ci jëf bi ngeen demee bay dund dana am ay takalif yuñ teg ci seen kaw amuñ leen a defloo amuñ leen a haye loolu dañ ci xamee ñi gën a nangoo topp yàlla xam gu feeñe feeñ woo moom yàlla nag alansis mooy aji not mooy aji not koo xam ne mooy na ko su ko bëgg a bugal mën na koo bugal de kenn du fanq mbugal ma alxafoor mooy jéggalaakoon ku tuubin nag mën na koo jéggal lépp de alladi mooy ki nga xam ne xalaqa bind namu samawaatin juróom-ñaari asamaan moo bind asamaan yi ñuy juróom-ñaar tibaaxan ñu rii déele maanaam fañ fareexante kaw waaye benn ca laalut morom manak li nga gisee asamaan si pare kaw suusi te laalante wu rek moom asamaan si ñaare sa noonu la ko faree kaw te laalante wu rek moom asamaan si ñetteel sa noonu la ko faree kaw te laalante wu rek moom ba juróom-ñaari asamaan yi jeex loolu lañ jublu ci tibaaxan dañoo tiimante te laalante wuñ maatara doo gis nag fii xalqi rahmaani ci bind ak borom bi min tafawutin benn horoo borom bi nag def dara nga gis te ñàkkaa jag ci asamaan yi mbaa lu leen mooy loolu amute loo gis mu bind daal jekk rek nga jay bi maatara doo gis fii xalqi rahmaani ci bind ak borom bi muy bindam asamaan yi wala bindam yeneen bindeef doo ca gis min tafawutin benn horoo boole yow war daxand doo ko gis ci defu yàlla de yoo gis mu boole rek xamal ne yow war a xànd la boo xamee nañ war a xàndee xam nga ko soo ko xamul yaa ko xamul waaye fekk na yu war a xànd la farja delloo sa gis farja na nga delloo albasara sa gis mu jëm ci asamaan mu ne xoolal asamaan xoolaat ko yàgg nga di ko xool mu ne xoolaat ko farja na nga delloo albasara sa gis mu jëm ko ay wax xoolaatal asamaan yàgg nga de ko xool ay wax xoolaat ko hal tara ndax da nga ci gis min futuurin benn xar-xar ndax mën nga gis fett doo ko ci gis de moom de waaye bëgg fi nekkee ba léegi yaa ngi koy xool mu ne mën nga ko xoolaat léegi ba xam ndax da nga ci gis fettam de doo ko ci gis de su marjina topp na nga delloo albasara sa gis kar tey ni ay yooni yoon dañoo jëfandikoo tas ni rek mu ne mbaa nga xool de xoolaat ba mu bëri rek doo gis benn futóor de
doo gis benn xar-xar de soo ko defee yan xalit dana jàllar beku ilayka jëm ci yow albasaru sa gis xaasi an de aji toro mooy de aji suufe woo tam xasirun aji daggal aji lottu la soo xoolee de xool bu yàggee yaa de xam ne rek mënoo gis benn ayib da nga xam ne benn ayib nekku ci da nga gis ne benn doggent nekku ci maanaam benn ayib nekku ci moo tax su marja topp nga delloo albasara sa gis karratayni ay yooni yoon mooy karratan baada karratin jublu ñaari yoon xoolal ay yooni yoon la wax ci asamaan soo ko defee yan xalit dana jàllar beku ilayka jëm ci yow albasaru sa gis xaasi an daaji toro xool xam ne gisoo ayib rek ci ngay mujj booba te moom xasir aji lott la wala aji daggal wala qad sayyannaa rafetalee nañ ñun yàlla asamaa asamaan adduniya bu daa jegeen ci jeex bi masaabiha ci ay bidiw asamaan si adduniya bu daa jege asamaan bi ñu gën a jege ci suuf si defal nañ ko ay bidiw muy lu koy taaral bidiw yi ci asamaan si lañ nekk wala gën nañ koo suufe wala gën nañ koy kowe ñun loolu xamuñ ci dara waaye xam nañ dañ ci xamee taaru asamaan rek wala qad sayyannaa rafetalee nañu asamaa asamaan adduniya si gën a jege suuf si bi masaabiha ci ay bidiw wa ja'alnaaha def nañ bidiw yooyu nag rujooman muy lu ñuy dàqee lu ñuy jamee di sayatini ñaar saytaane yi bidiw yooyu nag moom lañ daan dàqee saytaane yi te ba nga xamee ne jayoon nañ leen ñu daan mën a yéeg ca kaw naan dañoo sàcc waxi malaaka bañ daan def loolu saytaane bu ko def leer mooy baxee ko ci bidiw duut bidiw ba de dagga de duut bidiw ba day wàññeeku de waaye leer mooy baxee ko ci bidiw su la dalee nga tàggoog sa xel mu ne bidiw yi loolu de liñ ci daan def la waaye loolu nag moom jeex na dañoo wax ne bidiw ñetti mbir daal moo ci de xam-xamu doomu aadama dafay rafetal asamaan man nay gindi nit ci yoon dañ ko daan dàqee saytaane boo bëgg a romb foofu nag yaa ngi xuus ci loo xamut dañu ne boo ci bëgg a romb foofu yaa ngi xuus ci loo xamut dañ ko de waxate wa ja'alnaahaa def nañ bidiw yooyu rujuuman muy lu ñuy jam lu ñuy dàqee ci sayaatiin ñaar saytaane yi wa'tadnaa xadu nañu nag lahum ñaar sayaatiin yooyu asaaba sa'iri mbugalam safara sa'ir mooy safara su yanji sayaatiin yu bon yooyu nag daan def istiraaqu samee seen liggéey boobu ak yàq boobu dafa tax bu àllaaxira ñoom safara la ñuy dem de walilladina ñaal na ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ bi rabbihim ci seen borom adabu jahannama mbugalam jahannama xéefari weddi yàlla mbugalam jahannama moo leen a xaar de wa bisa te bon na almasiru mujj ga te jahannama ne kum de sa mujj amoo mujj gu baax de ida ulqu bu sànnee feeleen ñoom xéefar yooyu fiihaa ci jahannama samihoo ñu déggal lahaa ñaal jahannama sayiqan bat bu naqadee dégg bat bu naqadee dégg buñ leen sànnee jahannama moom la ñoo dégg ci jahannama bat boo xam ne xanaa ŋaax ak mbaam lañ koy war a tëkkaleet lañ ko war a tëkkaleet mooy fees dell seeni nopp buñ leen dugalee safara wayete moom safara te fóoru dafay bax muy temps boo xam ne safara dafa yanji lool di bax te ka duna jege moom safara te mayesu di xotteeku neel xëy di ngir mere leen su ko defee safara si nim leen meree da ngaa foog ne safara si léegi mu tasaaroo léegi nim meree da ngaa foog ne léegi mu tasaaroo wala safara ak boppam du mer waaye malaaka yi war a buggal ci safara malaaka yooyu ñoo leen di mere lool ba nga foog ne léegi safara tasaaroo te ka dana jege moom safara si te ta mayesu di xotteeku menal xëy si ngir mere ñooñule wala menal xëy si ngir mere ak malaaka yi ci nekk niñ mere xéefar yi mën naa do loolu itam kullama ulqiya bépp bu sànnee fee fiihaa ci safara fawjun am mboolo ci xéefar yi saalahum laaj leen ñoom xasanatuha bëkk néegi safara yi te mooy malaaka yi cay liggéey ñoo leen di laaj da leen yedd naan leen alam yaatikum xanaa dikkalul leenoon nadirun ab yonent bu leen a waat da leen ragal loo mbugal mi ñuñ fa sànne rek malaaka yeñ fa fekk dañ leen wax ne yéen ci àddina
xanaa yonent fa leen waxu doon dara ab yonent foo di ko doon wax leen dara kuñ fa sànni rek malaaka yi dañ ko wax loolu xaalu bu ko dee ñoom ñuy tontu naan xad ja balaa aha kañ de xad ja ana dikkaloon nañu sax de nasirun aji waade fa kadab naa ñi weddi xamoon nañ yonent de xanaa ñoo ko gëmu doon waqul naa ñi wax ca bañ weddee ne maa nasala wàccewul allahu yàlla min shay'in dara dañ leen ne yàlla wàccewu dara man naa xam fii la tontu li xem in antum illa fi dalalin kabir malaaka yi ñoo leen koy wax man naa xam ñoom ñooy wéy di nettali liñ doon wax yonent yi man naa xam buñ weddi haan dañ wax yonent yi ne leen fa ngeen réer wala ñoom bañ waxee ne fañ weddi malaaka yi ñoo leen wax ne fa ngeen réeroon in antum déet yéen man naa xam ñoom ña nekk safara ñoomum xitaab bi kon malaaka yi ñoo leen koy wax ne leen déet yéen illa fi dalalin ndara yéen a ngi nekk ci réer kabirin gu daa ji màgg kon de sànko woon ngeen wala in antum déet yéen yonent yi man naa xam ñi nekk safara ñooy wét denet li seen weddi gi ñooy wax lañ daan wax yonent yi kon antum yonent yañ daan weddi ñoo ko moom kon ci wax yi ñu nekk safara la ne illa fi dalalin dala nekk ci réer kabir gu daa ji màgg man nay doon ci waxi malaaka yi man nay doon itam ci li ñuy nettali mu bokk ci waxi xéefar yi jamtalu na ñaari wa qaalu wax nañ ñoom xéefar yi ca foofa ne law kunna bu ñu nekkoon nasmaho doon dégg-dégg settantal aw naaqilu wala ñii xam-xama wu ñuy xelaat mooy ñii xalam konoon maa kunna du ñu nekk ci asaabi saneer de bokk ci ñooñ saneer buñ duggee safara nag ba malaaka yi wax leen lii yedd leen ba mu des fa ñomu neen réccu te fekk dabaatal wéy rek suñ ko xamee woon nii lii duñu dal matara ñi xamee woon ko mu doon jëriñi suñ ko xamee woon nii lii duñu dal foo rek la ñuy mujj fekk dabaatal wéy da wa qaalu wax nañ ne alaw kunna bu ñu nekkoon nasma doon dégg settantal aw naaqilu wala ñi xam-xama xalam konoon maa kunna du ñu nekk ci asaabi saneer de bokk ci ñooñ saneer fantarafoo ñu tudd bisam bihim seen bakkaar ñu nga biir safara waaye nangu nañ ne ñoo jubadi ñoo liggéey la leen fa yóbbu te mooy weddi ña leen doon waat borom bi ne fa suuqan ona ak sori mooy sori yërmande li asaabi saneer ñaal na ñooñ safara waaye safara de ku fa dem sori nga yërmande yàlla de suuqan masdar la muñ nasab ak fi'lu buñ fi asafee su ko defee ni xamee alquran rek tarhib lay waxee gannaaw wax na lii ñaal xéefar yi dafay dem wax lii ñaal jullit ñi mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne yaxsawna danañu ragal rabbahum seen borom bil ghaybi ci seen ak faddu yow daa sa ragal yàlla àgg na ci li nga séq ak yàlla bu la kenn gisut itam doo ko de ñemee def li seet sa diggante yàlla boo nekkee ci lëndëm yow kenn la taxa wax loo xaraama wax de la taxa def loo xaraama def de la taxa sàgganee benn farata de ndax xam nga ne yàlla mi ngay ragal mu ngi lay gis koo xam ne ragal yàlla nii la demee day topp yàlla sirran da ko topp maalaniyatan ku mel noonu mu ne ñooñ de lahum ñaan na leen maxfiratun njéggal wa ajrun ak fay kabirun gu daaji màgg ñooñ de yàlla dana leen jéggal seeni sayiaat dana leen fay itam seeni hasanaat fay gu rëy rëy te mooy àjjana fay goo xam ne mënoo koo natt ndax àjjana kenn mënu koo natt leeg dara ci fii su ko defee ñoom xéefar yi léegoo léegaan buñ dajeexee nekk ci seen yëfi caaxaan yi bokk nañ seen bëri caaxaan mbaa nañu wax ndànk yi bokk nañ seen bëri caaxaan loolu buñ dajee ñoomu neen bay wax bokk nañ ci seen ñoradi ñaan nañ wax ndànk yi loolu la borom bi de xam le ne moom de waaye wax ca ndànk wax ca ko waxeem lépp de yàlla xam na ko waa sirru yeelu leen xawlakum seen wax leen ndànk awi xaro wala ngeen biral bii ci seen wax leen ndànk wala ngeen wax ca kaw innahu naka borom bi taala alimun aji xam la bi daati sudóori mbootam xel yi lépp lu ngeen wax yàlla xam na ko buy lu baax xam na ko buy lu bon xam na ko bu ngeen ko waxee ca kaw bu ngeen ko waxee ndànk yëpp yàlla xam na ko seen wax nañ ndànk ji kooku seen nañu wax ndànk ji kooku du dara seen nañu wax ndànk ji du tax ngeen mën a wax lu ump yàlla de
ala ya'lamu ndax di xam moos man xalaqa ki bind li ngeen a wax ndànk bind li ngeen a wax ca kaw yéen seen wax yi ndànk ji moo ko bind ci yéen di seen wax ji ngeen a kowel moo ko bind ci yéen di man na ko ñàkkaar ala ya'lamu ndax di xam man xalaqa ku bind seen wax ji ndànk bind seen wax ji kowe seen wax joo ndànk ji moo ko bind ci yéen seen wax ji kowe ji moo ko bind ci yéen ngeen na ngeen wax ndànk ndax du ko xam xanaa xamu leen fi mu leen taxawul wa wote moom yàlla moom kooku bind loolu alatifu mooy latif mooy ko xam ne lépp la xam maanaam alatifu mooy latif mooy ko xam ne xam-xamam ku naqare lu sew lu ne xam na ko alxabir kadaaje xam itam huwa moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne jaala def na mu lakum ñaal leen alarda suusi sa luulan muy lu nooy muy lu mokk yàlla moo leen defal suuf si mu bindoo noo xam ne man ngeen de dox ci kawam de dem fu leen neex dem dëkk ak dëkk dem kër ak kër dem boxoo ci kër dem ci xàll nu ngeen bëggee seeni soxla rek yeneen koo doxee ci kaw suuf si yàlla moo def suuf si mu mel ci yéen nu ngeen ci man di doxee fam soo na ngeen dox fii manakibihaa ci wàlli suuf si yéen lañ ko fi defal nag soxla bu ngeen xam rek man ngeen ko cee dox wa kuloo te na ngeen lekk min rizqihi ci warsak wiñ ci bind ndéeg yéen xewal yi ci nekk yéen lañ ko ci defal man ngeen di ko jëriñoo wa ilayhi jëm na ci yéen yàlla nag an-nusuur wi saaroo gi waaye ëllëg na bu ngeen dekkee ci seeni bàmmeel ngeen xam ne ci kanam yàlla ngeen di teer pour mu fay leen seeni jëf kon nag yéen a ngi lekk rizqullaahi ku ci lekk rizqullaahi mu dem ibaadatu xayrillaahi bu dajeeg yàlla yàlla dina ko diggaaleeg moom ku ci lekk rizqullaahi mu dem ibaadatullaahi bu dajeeg yàlla yàlla fay ko mu ngi ne lépp rizqullaahi la ku ci xam ne lekk nga rizqallaahi wa habatta xayrallaahi da nga dajeeg yàlla ku ci xam ne lekk nga rizqullaahi wa habattallaaha da nga dajeeg yàlla lépp rizqullaahi la xam ne ñoo naan yaakuluuna rizqallaahi wa ya'buduuna xayrallaahi loolu war na nekk moo jaadu bu dara waaye lekk leen wërsëg waa ngi waaye da ngeen dajee nag lépp nag rizqullaahi la ku ci lekk rizqullaahi mu dem ibaadatu xayrillaahi dana dajeeg yàlla rek ku ci lekk rizqullaahi mu dem ibaadatullaahi dana dajeeg yàlla rek lépp nag rizqullaahi la noonu la demee dégg nga amintum ndax da ngeen a hóolu man buur bi nga xam ne fi sama nekk na ci asamaan borom bi tabaraka wa taala duut ku ñuy tuddal barab duut ne man fi sama ibi dañoo jublu ne këram fa nekk asamaan waaye da nga xam ne nguuram ak kattanam ñooy dox ci asamaan ñu lay jeexital ndax da ngeen hóolu kooku ay yaxsifa ba mu wannalat bikum ci yéen al arda suusi fa ida ci mbetteel hiya moom suusi te moo dana yëngatoo yéen yàlla mi nga xam ne kaw suuf si ngeen nekk nii su ne woon suuf si wan na leen léegi suuf si yëngatu ngeen dugg ci biiram yàlla moomu ngeen na ñëw yàlla mi ngeen nekk ci kaw suufam si te bu ne woon suuf si na leen wan na léegi la suuf si yëngatu rek ubbeeku ngeen dugg mu faree leen kaw ko ngeen a ñëme amintum ndax da ngeen hóolu man ki nga xam ne fi samaay nekk na ci asamaan ki nga xam ne mooy buur mooy kii dogal ci asamaan kattanam moo fa nekk ak nguuram ndax da ngeen hóolu kooku ay yaxsifa ba mu wannalat bikkum ci alarda suusi ndax da ngeen foog ne sañu da wax suusi na ko wannal ñii fay saa ci mbetteel hiya moom suusi te muuru dana yëngatu wax dana yëkkateku te bu ko waxoon léegi suusi yëngatu tiim leen ngeen nekk ci biiram amamintum wala da ngeen hóolu man ki nga xam ne fi sama mu ngi fa bi sultaanihi wa qudratihi nguuram ak kattanam ñoo fa nekk an yursila ba mu hebalat alaykum ci yéen xaasiban ngelawal doj wala da ngeen foo ne borom bi sañu la hebal tawab doj ci seen kaw mu taw leen ngeen raab mu taw seen kaw ngeen raab man na ko de fa sa taalamuuna xes si ngeen a xam nag kayfa nasiri naka samak waat maa ngi leen a ragalloo mbugal nag yéen a ngi nekk ci sirku ak kufru waaye ker bu mbugal dikkee da ngeen xam ne naxuñ leen woon liñ doon wax dëgg la de fa sa taalamuuna xes si ngeen a xam kayfa naka la demee nasiri samak waat wala xat kasaba weddi woon na yonent
alladina ñi nga xam ne min qablihim nekk na ci njëkk waa Makka yi sa bokk yi dala weddi am na ñu leen fi jiitu woon di ay xeet weddi woon yonent waaye fa kayfa kaana naka la nekk nakiiri sama weddi leen waaye weddi gëñ weddi seen yonent ba ma leen wanee ne handuma ci te wanee leen ko xalak leen na mbir ma tëdde ku ne xam ne yonent ya naxewu ñoonde ku ne xam ne mbugal ma dal na paddu ayaat yi tegtale qudratullah ak wahdaniyatullah fees dell ci bët yi ñu nuur ne mukk rek duñ settantal nangoo wéetal yàlla ci lay wéy ba léegi ne awalam yaraw xanaa dañoo xoolut de ila tayri jëm ci njanaaw yi fawqahum ci seen kaw xanaa njanaaw yi la naa njanaaw yi naaw si jaww ji tiim leen de ñoom duñ da xool njanaaw yooyu de picc yi la naaw si jaww ji da leen tiim xanaa fañ ko dul xool de awalam yaraw xanaa dañoo xoolut de la tayri jëm ci njanaaw yi fawqahum ci seen kaw saafaatin bi muñ de way tàllal seeni mbagg wa yaqbit na ak mbir moom danañ jàpp seeni mbagg banka seeni mbagg saafaatin lañ indi muy ismul fa'il nekk lismu moo gën a dëgër mbir yaqbit na fi'lu la ku ne xam lismu gën a dëgër mbir ñoom ñaar kum ci mën a doon dafa nekk xaal ci tayri waaye gis nga picc buy naaw tàllal mbagg yi moo ci gën a bëri bank gi mën naa xam sax waaye noppalu coonoom naaw rek moo koy waral loolu moo tax li gën a tuuti moom lañ defee at-ta'biru bil fi'li ñu ne wa yaqbit naa li gën a bëri ñu defee ak at-ta'bir bil ismi ñu ne saafaatin xanaa xoolu leen janaaw yi leen tiim ci jaww ji de ni ñuy tàllalee seeni mbagg bu ñuy naaw ak de ko banque léegi-léegi moom nag bañ ko tàllalee ñu ngi ca jaww ji bañ ko banque ñu ngi ca jaww ji ana kan moo leen ca téye borom bi ne maa yumsikuhunna téyewul leen ca jaww ja de illa rahmaanu ndare borom ngeen xam ne picc moomu kàttanu yàlla moo ko téye jaww ji de tere moo ko teree daanu ker bu ko bàyyee rek mu daal innahu naka moom yàlla basirun aji gis la bi kulli shay'in ci lépp la moom yàlla xam na lu nekk gis nga bu baax a baax ba tey mu ngi wéy ñoom rek am walla man ana kan haasa mooy kii alladi ki nga xam ne badal la ci ismul isaara bi huwa moom jundun ay lel la mboy ndimbal la lëkkum ñeexaal leen yansurukum kub dana mu leen dimbale min dooni rahmaani walis borom bi wala borom bi bu nammee ci yéen duma leen ana doole ju ngeen xam kan mooy doon seen doole ju leen a dimbale xamu leen ko borom bi bu leen nam ma bugal ana kan mooy seen doole yoo xam ne mën na leen a xeexal pour fanqal leen bugal moomu mooy xamu leen ko istifham bi istifhamul inkaar yi la am li fi nekk man ana kan haasa mooy kii alladi ki nga xam ne woo moom jundun lel la mooy ay ndimbal la lëkkum ñaal leen ana kan mooy seen doole yansurukum ku dana mu leen dimbale koo xam ne day nekk seen ndimbal min dooni rahmaani walis borom bi koo xam ne du yàlla bu leen yàlla nam ma songu moom mooy dox seen diggante yàlla loolu ana kan la xamu leen ko de kon yàlla rek mooy kii dimbale borom bi ne inil kaafiroona déet xéefar yi daal illa fi xuróori ndari ñu nekk ci naxu seytaane moo leen nax da leen widdiloo dëgg yi leen yonent yi di wax su ko defee ñu nekk ci ay caaxaan rek bu ëllëgee nag buñ xala ko mu doone lam bëggoon ci ñoom xam na ko loolu daal moo xam am li fi nekk man ana kan haasa mooy kii alladi ki nga xam ne yarzuqukum moo leen di warsagal in amsaka bu tëxee moom borom bi rizqahu warsagam borom bi bu tëxee taw ana kan moo leen a wàcceel taw bu tëxee beneen warsag ana kan moo leen di wàcceel warsag booba xamu leen ko de yéen seen lépp yàlla la bu leen bayee rek du ngeen yorati dara ngeen di jaamu leen loolu mooy lan borom bi ne ban li fi nekk nag la joo nuur nañ nag ñoom kufaar makkate yi fi xotu win ci rëylu wanu fóorin ak poñu mooy sori dëgg waaye dañoo xàgg ci rëylu fu sori xëppale nañ seen bopp nangul yonent bi yàlla di ko topp dañoo sori dëgg itam ndax seetaane da leen jekku sànk leen baax a baax ban li fi nekk la joo nuur nañ fi xotu win ci rëylu wanu fóorin ak poñu mooy sori dëgg ba tey muy misaal rek te pour nga gis kufru ak iman ni ñu wuutee ak moomin ak kafir ni ñu wuutee
afa man ndax ku xam ne yam si dana mu dox mukki bande aji këppu ala wajhi ci xar kanamam kooku ndax moom ahda moo gën a gindeeku am man wala ku xam ne yam si dana mu dox sa wiyan de aji hemo ala siratin ci yoon mustaqimin rajju mu ne kii de buy dox dafay këpp-këppi ak ki nga xam ne buy dox taxawaay bu jag lay taxaw da jaar ci yoon ana kan moo ci gën a gindeeku kan moo ci gën a gindeeku xam nga ne kii tegee kii dox dox bu jag moo gën a gindeeku noonu la jullit ak yéefar mel jullit mooy ki gindeeku bu àllaaxira mooy dem àjjana deminu tiranga fii ci àddina moo fi dundinu tiranga boo xam ne dund bi day barke kon mooy kii doxee tànk yu jub yi tegee ci yoonu njub bi bu dee xéefar moom la ñuy juutal di ko watat di ko sànni safara kon mooy ki di këpp-këpp yi foofa fii ci àddina itam mooy ki réer xamewul dëgg ak neen ba tey itam mooy kii këpp-këpp yi du ñu xam mukk de afa man ndax ku xam ne yam si dana mu dox mu ki bande aji këpp ala wajhi ci xar kanamam ni ki Abu Jahlin xam ne noonu la mel ndax kooku aada moo gën a gindeeku am man wala ku xam ne yam si dana mu dox sa wiyan de aji hemoo ala siratin ci yoon mustaqim rajjub ndax ñoo xem ni ki Hamsatu Abu Jahl ak Hamsatu foo nga ne ñoo xem xam nga ne xemuñ de xam nga ne xemuñ de xam nga ne xemuñ de te lu matale la ñaar ñoo ñu misaal lañ ci rek kul waxal ne huwa moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne ansaakum sos na mu leen moom moo leen bind ci dul benn misaal bu jiitu wa jaala def na lakum ñaal leen asama dégg moo leen defal xewal ak ngeen di dégg wala fara ak gis moo leen defal xewal ak gis wala idata ak xel moo leen defal ay xol itam yu ngeen a settantal waaye taskuroona ma taskuroon da ngeen sant xalilan cant gu néew ñu ne maa gi man koo bañee firi haale xalilan naat la ci masdar muñ fi asafee maa taskuroona da ngeen sant sukran xalilan ñaasal sukran bi mu jir ñu ne xalilan maa taskuroon waaye seen sant bariwul boo leen ragal loo mbugal dañoo nekk di la reetaan naa nga ne kañ la loolu la ñuy wax woom yàlla ba tey def na kul waxal ne woo moom yàlla allati mooy ki nga xam ne raakum bind na mu leen fil ardi ci suuf si moo leen bind dëkkal leen ci suuf si ngeen nekk ci de jëriñoo warsak bi mu leen jox way lay te jëm ci moom suusaroon da def leen pang boo lëgee da ngeen dajeeg moom mu hisaab leen wa yaquluun danañ wax ñoom xéefar yi ci buñ leen ragal looyee mbiram bis penci dañuy wax xéefar yi da leen reet dañuy wax jullit ñi da leen reetaan mataa ci kañ la xaasal wax du bi la dëhal bis penci mi ngeen a wax nga ne ngeen ne kañ la in kuntum bu ngeen nekkee saa di xëy da way dëggal ci xanaa bu ngeen ñu naxut war ngeen a xam kañ la mu ne xéefar yi loolu la ñuy wax bu ñuy weddi bis penci waaye da ngay delloo xam-xam fu mu dëkk rek yow subaa da nga noppalu boo delloo xam-xam fu mu dëkk rek da nga noppalu lii lu bëree bëri lay amal njëriñ nit su fekkee yow yaa ngi koy settantal kul wax leen ne daal innamal ilmu naka xam mbiru bis penci indallah nekk na fa yàlla ndax am beneen xam-xam fa yàlla la nekk yenn yi daal buñ la ci nar a lëjal del def lii rek delloo xam-xam fu mu dëkk rek da nga noppalu yenn laaj yi caaxaan yi buñ la ko bëggee di indil da ngay delloo xam-xam fu mu dëkk rek waaye yow da nga ca noppalu dégg nga yow da nga ca noppalu gis nga ko bu baax a baax gis nga ko bu baax a baax gis nga ko bu baax a baax dama fi amoon benn mbokk daf ma xool ba ma ko jëlee mu ne ma yow su fekkee ne dangaa nekk jullit nga am xarit boo xam ne du jullit bu amee dëj est-ce que da nga ko mën a jaale ji ma ne ko waa léegi dama la laaj boo defee looy wax comme man xaw ma laaj bi dëgg-dëgg du ma ko mën a toon léegi yow boo ko jaale ji looy wax loolu laa lay laaj mu ne loolu ko yàq ma ne kon moo ko yàq mu jeex laa ko lay rek dafa ma laaj ma lay ko mënu may tontu te man pour ma tontu ko moo may war a tontu jàkk dama jeex na dama dégg gis nga ko bu baax a baax wax leen loolu dana xam-xam fa yàlla xam mbiru bis penc yëfu yàlla la wa innama ana naka man nadirun aji waade laa mubinun ku daaji biri ci waade waaye mbugalam bis penc ker buñ ko gisee dara leen naqadi te duñ ko mën a rëcc mu ne falammaa ra'awhu bañ gisee mbugal ma moom xàgg guñ ca sax waaye luñ dogu ne dana ñëw la moo tax ñu jëfandikoo lamma ak ra'a mi fi'lul maadi bis penc ker buñ gisee mbugal mi
zulfatan mooy lu leen jege loolu ker bu xamee si at naqadalees mooy ñuul kukku wujuhul ladina cëlmayu ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ bisu keroog cëlmayu xéefar dafay lëndëm kërise wakiila te waxees te malaaka yi dañ leen wax ne leen haada mbugal mii daal alladi mooy mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taddamoona doon ko sàkku kuntum nekkoon ngeen taddamoona di sàkku bi ci moom yéen daan wax ne yàkkamti ngeen ko agsi na mu ngi nii yéen daan wax ne yàkkamti ngeen ko agsi na mu ngi nii dégg nga xul wax leen ne ñi lay weddi wax leen ne araytum solal leen ma dama bëgg ngeen xamal ma in ahlakaniya su ma halagee allahu yàlla man muhammad su ma yàlla halagee waman ak ñi nga xam ne maxe yaa xànd na ñoog man bu ma yàlla nam ma halag aw rahimana wala mu na mu ñoo yëram bu dee loolu faman anakan yu jiiru mooy xettali alkafirina xéefar yi naata bin ci mbugal ali muraaji méttital xam na ne raxma mooy xam ci digganteem ak ñim xàndat waaye dafay waxee ñi muy waxee ni seen pas-pas demee ci moom rek ni seen pas-pas demee ci moom waaye xam na ne moom ak ñi ko gëm yàlla du leen xalak mukk dañoo ànd ak yërmande yàlla waaye gannaaw ne ñi muy waxat ni la seen pas-pas toll ci moom dafay waxee ñoom niñ toll rek mu ne xul wax leen ne araytum solal leen ma in ahlakaniya bu ma halagee allahu yàlla waman ak ñi nga xam ne maxe ya xànd na ñoog man yàlla bu ma nam ma halak man ak ñi ma xàndat aw rahimana wala mu yërëm ñi faman anakan yu jiiru mooy xettali alkafirina xéefar yi minata bin ci mbugal ali mu daaji méttital mooy mbugalam yàlla ker bu wàccee ci kaw xéefar kenn mënul dox diggante moom mbugal mooma doo ko fanqal ba tey rek muy wax li muy tontuwante musrikoona yi ne ko kul wax leen ne huwa moom yàlla arrahmaanu mooy rahmaan ñun de aman naa gëm nañ bii ci moom ñun de suñ mbir mooy gëm nañ yàlla waalehi te ci moom it tawakkal naa lañ wakkiirlu te it nag moom lañ def muy suñ ndëgër lay te loolu moo déggoog iman wa sa ta'lamuuna xes bi ngeen a xam nag man ana kan huwa moom fii dalalin moo nekk ci réer mu beneen ku daaji biir léegi nag man ak ñi ma àndat ñoo réer wala yéen xéefari yéen a réer bu ëllëgee dana leer buñ dajeeg yàlla dana xàtte ke réer dañ ko jox fay ak réer ke jub dañ ko jox fay ak njub rek dana leer xul wax leen ne araytum solal leen ma waxal leen ma in asbaha su mujjee maa'ukum seen ndox mi xawran daaji ngacci su ngeen toogoon xamatu leen ndox tawatun ngeen mën a bay dex gi indiwul ndox teen yi xamul ndox su ngeen toogoon xamatu leen benn ndox fa man anakan yaatikum moo leen di dikkee bi ma in ci ndox ma heenin mu daaji yol fu ngeen a jëlee ndox bu leen ko yàlla joxut du ngeen ko am de xam ngeen du ngeen ko am de xam ngeen du ngeen ko am de dañoo sopp ba jàngee saarul mulki ba fii boo ne fa ma yaatikum bi ma in ma heenin nga tontu laaj bi li nga koy tontoo mooy allahu rabbul alamin dañoo sopp kuy jàng saaru mulki bu jàngee ba saar wi jeex mu wax loolu mu ne allahu rabbul alamin loolu lay wax tontoo ko laaj bi fa man anakan yaatikum moo leen a dikkee bi ma in ci ndox maheenin mu daaji yol boo jàngee saar wi ba mu jeex nga tontu laaj bi ne allahu rabbul alamin loolu daa sopp nañu ko moom sopp nañu ko bu ko defee saar wi jeex na kon dañuy julli ñu jàng saar bi ci topp dañuy julli waaye dañuy julli ñu jàng saar bi ci topp waaye julli dañuy julli ñu jàng saar bi ci topp yéen jeexal nañ suuratul mulki suuratul qalami lañuy jàng rek comme niñ xamee suwar makki yi rek dégg nga bismillahi rahmani rahim nuun aw xaraf la ci huruful hijaa yàlla xam lim ci namm xaw nañ ca wax yenn yi waaye loolu moom dara gënu ko ci wóor mu ne wal qalami giñ naa ci xalimba xañ na xalimba bi ñuy bindee lii war a xam ci lawhul mahfuuz moo ko tax di giñ
wama ak li nga xam ne yasturoona malaaka yi dañ ko bindal nit ñi muy seen jëf yu baax yi ñuy bind mu ne mu ngi giñ ci yooyu ne ko ne maa anta déet yow Muhammad bi majnuunin nga de ku ñu jinneel de bi ni'mati rabbika ci xewalu sa borom yow du la dof de yàlla xewal na la du la dof de ku ne majnuun nga waxu dëgg de wal qalami giñ naa ko ci xalimba mën naa am xalimba gi malaaka yi di bindee ci lawhul mahfuud la wama ak li nga xam ne yasturoona malaaka yaa ngi koy bind maa ngi giñ ci loolu ne maa anta déet yow anta mooy li simi maa majnuun mooy xabaram baagi silla la bi ni'mati rabbika dafa jaar ci diggante bi maa anta déet yow bi majnuun nga de ku ñu jinneel bi ni'mati rabbika ci xewalu sa borom yow du la dof de wa inna la ka ñeexal na la ajran fay xayra mamnuunin gudul gu ñuy dagg yaa nga xam fa yàlla fay gu màgg bu xam ne bu dikkee day sax ba faw dootu daggati ba mukk wa innaka ak naka yow la ala xuluqin yaa ngi ci jikko azim judaa ji màgg te jikko bu màgg màgg moom nga xamee ay jikko yu màgg ñoo dajee ci moom yoo xam ne suñ ko bindee dafay mat téere boo xamee Ihya Ulumuddin yaakaar naa xaaju ñaareel ba buntu ba ca mujj axlaaqun nubuwati lañ koy tuddee téere ba ca mujj soo jàngee kitaab booba mujj ca mujjalat bu ñaareel ba da nga gis lu bari ci axlaaqun nabi sallallahu alayhi wa sallam zahabul ibris bind na ci lu baree bari comme daanaka li ci xasaal yi bind sëriñ bi xamoon na téere bu mu bindoon tuddee ko xayaatul xuloobi boo ko jàngee muy lu bari da nga ko ca fekk ci axlaaqun nubuwati barab yooyu daal ay delloo kaay lañ yow mën a xamee ne yonent bi jikko mat bu nekk mu ngi ci moom dégg nga mat bu ne mu ngi ci moom xanaa mat bu yàlla jagoo rek boog rek moo nekkul ci moom wa xayru mattasafa arrahmanu jalla bihi min alkamali bihi xayral anami sifa mat bu yàlla jagoowul rek man nga ko mellale yonentam bi gën ci bindee fa mi waaye lim jagoo nag dañ ko koy baxee moom dégg nga noonu la demee dégg nga allahu subhanahu fardun bila shabahin wal aqlu doona buluuxi kunhi wa qafa wa xayru mattasafa arrahmanu jalla bihi min alkamali bihi xayral anami sifa lu yaatoo yaatu la ñoom mu ne fa sa tubsiru da nga gis wa yubsiroona te ñoom it danañ gis bi ayikum ci kan la nekk ci yéen almaftoonu fitna ji noonu ñu ne yaa ngi ci fitna waa dañ xam yow la ñuy fit yow ma maftoon mooy jinne noonu dañ ne dof nga bu ëllëgee yaa ngi ñoom dañ xam ku ci ne dof bi de fa sa tubsiru xel si ngay gis wa yubsiroona te ñoom it danañ gis bi ayikum ci kan ci yéen la nekk almaftoonu fitna ji mooy ndox gi kum nekk ci yéen wala almaftoonu fitna yi maanaam masdar la bu nattoo mafool bariwul nag ci waxi arab waaye xam na nag baatu maxluuf ngiñ baatu majloo dóor baatu maxsuur jafeñ baatu maxsuul xam yaakaar naa ne yooyu la booy jàng maraqison nasrul bunóot ca bopp ba danga ko ca gis mu ne maxloofukum majloodukum maxquulu maxloof majlood maxquul masadirun yasinuha maf'ulu ay masdar la yunattoo maf'ulu kadalika al maxsuuru jafe wal maxsuulu mooy xam mu ne fa asxi lii tan ayuhan nabilu mu ne nang ma geesu ci li ma lay wax masdar bu nattoo maf'ulu ci waxi arab juróomi baat yile la maxloofukum majloodukum maaquulu masadirun yasinuha maf'ulu kadalika al maxsuuru wal maxsuulu fa asxi lii tan ayuhan nabilu
boo xamee nasrul bunóot saraw malakison ca boppa boo ko seetee da nga ko ci gis nga ko bu baax a baax fekk Maysoor dañ ko cee boole Maftuun moom it dañ ko cee boole moom nag andi hu ko man nag ba ma ko gisee dama ko caa yokkaloon wa hakadal Maftuun wal Maysooru haddahumal asbaatu ya nihriiru dañ leen di limaale ca lañ bokk de wa hakadal Maftuun wal Maysooru haddahumal asbaatu ya nihriiru dañ leen di limaale de dégg nga ba ayikum ci kan la yéen lekk almaftuunu fitna ji inna rabbaka naka sa borom huwam sa borom alam aji xam la bi man ci ku xam ne dalla sànku na mu an sabilihi walis dinaam ji woo moom yàlla alam aji xam la bil muhtadina way gindeeku yi moom daal nañ de soowa ko weddi rek waaye kiréer ak ki gindeeku moom yàlla jaawale hut leen fii bu ëllëgee it du leen jaawale du jaawale seen fay yi moom na nañ de soow rek waaye lii dëgg moom mooy liñ la wax fii ki réer ak ki gindeeku moom yàlla jaawale hut leen fii bu ëllëgee it du leen jaawale du jaawale seen fay yi it nag wala tuuti bul topp nag al mukkadibiina way weddi yi ñiy weddi sa risaala nii baleen nangul lenn feeg ñu ngi lay weddi jubuñ te juble moo la tax a jóg feeg ñu ngi lay weddi baleen nangul lenn luñ la xoo baleen di xëy waddoo ngeeju woon nañ law tudd hinu sag nooy ñexal leen fa yut hinoo ne ñu nooy ñexal la ndegeen seen sago mu xam yoo leen nangul ndax ñoom it ñi nangul la dara ndax ñu ngi la naan ubud ilaahana nabud ilaahaka ñu ngi lay wax loolu jaamul suñu yàlla yi ñu mën a jaamul sa yàlla yi ñu ngi wax loolu de waaye ñoom xamuñ li ñu tuddee yàlla du yàlla jenn yàlla moo mën a xam rek te mooy ki ngay topp sirku biñ lay wax baxee leen ko salte boobu nañ ca ne ñoom maanaam wëddoo ngeeju woon nañ de law tuddi hinu sag nangoo jubóog ñoom fekk leen ci lenn luñ bëgg fa yu dinoo ne ñoom it ñu jubóog yow fekk si la ci lenn loo bëgg mel ni mbirum yëfi complot rek la noonu lañ ko bëggee ba leen jaan la de wala tuuti bul topp kulla xallaafin bépp giñaakoon koo xam ne fa gëm giñ te buy giñ fen lay giñ kooku balde ànd ak moom mahiinin kede ku ñu doxadal koo xam ne du nitu dara nekkul ci lenn lu xam njëriñ xamewut benn njikko bu baax kooku bal ànd ak moom xam maasin kay jëwaakoon koo xam ne day jëwee pësin di cet bëtu kooku bal ànd ak moom xam su mooy jëwee ci bët masa in kay doxe haakoon binda mimin ci rambaaj koo xam ne rambaaj mooy mbiram toxal wax ci anam ak yàq rek lay def sookale ay nit ci ay kàddu ak siiwal mbootam jàmbur loolu rek lay def kooku bul ànd ak moom man naa hen kay tere haakoon lil xëyri ci xiw koo xam ne amul benn njëriñ xalalam di joxe àq yàlla kooku bala ànd ak moom muhtadin ku daaji jàggati koo xam ne tooñ rek la nekkee ci diggante moom nit ñi kooku bala ànd ak moom asimin ku daaji bëri bàkkaat doon ku bëri bàkkaat itam nag kooku bala ànd ak moom wa tullin ku daaji becci ngal doon ku dëgër ku naqade xana ku bon jikko wa tullin ku daaji bon jikko zanimin kay zanim nag baada saaleegi ci gannaaw loolu lépp nag gannaaw loolu lépp nag zanim la zanim mooy doomu njaaloo la loolu la bëgg a wax rek selon ko bu ne kisi kii dajee ci moom bala ànd ak moom de ñu ne al-Walid ibnu Mughirata moom la ñuy wax moo dajale yëpp ni ko yàlla toroxalee ci alquran toroxale woo ko kenn gis nga kiñ koy moomale muy Mughira balay nangu ne moo ko jur moom Walid am na fukki at ak juróom-ñett kooku dara nangu ne mooy bàyyam moo ne xamuñ bàyyam waaye bu ñu ko lijjantee rek feneen la fàqee koo rek fu bokk la fañ ko aska muy kii bu topp ñu ne moom la ñuy wax ci ne ni ko alquran xasee ni mu feeñalee ayibam feeñale woo ko ayib bi kenn moo tax toroxal na ko àddina àllaxira ñenn ñi wax ne Abu Jahlin moo ko moom ñenn al Ahnas ibnu Sariq moo ko moom waaye li gën a wér daal mooy al-Walid ibnu Mughira moom lii wala tuuti bul topp kulla hallaafin bépp giñaakoon koo xam ne day giñ fenn mahiinin kere ku ñu doxaadal
hammaasin kay jawaakoon masa'in kay doxaakoon bi namiimin ci ràmbay man naa en kay terexaakoon lil xayri hiw mooy xalal xayru ci alquran lu bari xalal lay firi amul benn njëriñ moo tëddin kuraaj jàggati ku mën a tooñ asimin kuraaji bari bàkkaar ma tullin kuraaji tal ci jikko sanimin kuy sanim ba da saaliki ci gannaaw yooyu yëpp nag gannaaw bu ma la waxale yëpp nag ma waxalaal ne sanim la ba da saaliki mu ngi ayu ci sanim mu ne doomu caaxaan la mu ne gannaaw bu ma la waxale yëpp nag naa la waxalaal ne sanim la tartib bi tartibul ixbaar yi rek la waaye yëpp ma dajale dégg loolu wax bi xem foofu ba tey ci moom lay wax mu ne ankaana ngir ak nekkam nag saamaalin de borom xalal wa baniina ak i doom tax na ba isaatullah bu jàngee fee xale yi ci moom ayatuna suñu aya xaal mu ne asatirul awwalin te waaw man ko déggee noonu suñ jàngi alquran mu ne ay feni njëkk ña la wala nga ne ankaana ngir ak nekkam saamaalin de boromi xalal wa baniina ak i doom moom daal xalal jim xam muy lu tëq ci loxoom ak doomam yi moo ko tax a réylu ba nga xam ne isaatullah bu jàngee fi alay jom ayatuna suñuy aya suñ jàngee alquran bu ko déggee xaal mu ne asatirul awwalin lii feni ñu njëkk ñala daf naan ay fen la yu yàgg rek ay léeb Muhammad andi ko fi naan ci yàlla la baxoo bu dégloo njàngaf alquran loolu la ciy wax borom bi ne sana si mu danañ ko mandargaal de alxurtoomi ci bakkanam dañ ko defal mandarga moo xam ne ku dajeeg moom xam ne kii lañ doon wax de way dunul mu xiira xare Badar dañ ko càttoon ci bakkan muy càtt boo xam ne ba mu wéree te rew fekkee moo ko moom ki ñuy wax xare Badar dañ ko càttoon ci bakkan càtt boobu da ko toppatoo man naa am loolu mooy sana si mu alxurtoomi wala lii du affaire àddina bu dee affaire Badar kon du Walid ibnul Mughira Badar fekk ko fi yaakaar naan fekkut ko fi ndax fekk na mu dee bu yàgg su fekkee ne am nañu ne àllaaxira la mu ne bis penc bu jotee kii ak ñim ni doon dañ leen defal mandarga yoo xam ne ku leen gis xàmmi leen mën naa am loolu la sana si moo xese nañ koy mandargaal al xurtoom yi ci xurtoom mooy bakkanam waa Màkka seen weddi gi lim do mooy xam xewal santuñ ko wala seen beekoor gi li leen ko teg mooy xam xewal santuñ ko wala ne inna naka ñun yàlla balaw naahum nattoo nañ waa Màkka beekoor ak xiif wala nattoo nañ leen ñàkka sant kama balaw naa nañ nattoo xoon asaabul jannati ñañ tool ba ñoñ tool ba ñaxame xoon tool ba ci sax sa moo bañ giñee ne la yasi mun nahaa danañ dagg tool ba musbihiina mbir muñ dewee jamonoy suba wala yestas noona te setti wuñ maanaam ab tool la buñ daan wax Darwaan mu nekkoon ci pegg Sanaaul Yaman ak góor gu baax xame xoon ko daan ca tedd da ci jëriñ nit ñi ñaare bu ko góobaan yu sew yi nga xam ne kii liggéey da koy jël dafa wax ne nañ ko fi ba masaakiin yi jël ko ñi topp suñ gannaaw jël ko ñaare suñ koy teg itam yenn yi nga xam ne dañ ko feeba bu ñuy roñ dafa wax ne yooyu nañ ko fi ba su ko defee ñiy faraatu jël ko wa loolu la mooy jël la cay xàq yàlla dana ko joxe tool boobu moom ci lay tedd di ci tedd ba génn àddina njabootam bañ doon ne tool ba nag nee tool bi li ci góor gi daan génne dafa bëri xaju ci léegi dund bi xàttanu ko ñoom dañ koy dagg duñ ci jox kenn sama borom xebal safara mu lakk tool ba ci guddi amoon nañ xéwal santuñ ca yàlla perte nañ ko ñi xam nañ yonent bi muy xéwal santuñ ca yàlla perte nañ ko loolu rek mooy wax bi rek xam nañ loolu muy ni dele bi ñee seen beekoor ak waa tool bala xamoon nañ naataango beew teg nañ leen beekoor ñii xamoon nañ naataango beew teg nañ leen beekoor rek innaa naka ñun balaw naahum nattoo nañu leen kama balaw naa ni ki ñu nattoowoon asaabal jannati ñooñ tool ba isax samoo bañ giñee ne la yasi mun nahaa danañ dagg tool ba musbihiina mbir ma ñuy nekk ci waxtu suba dañoo wax ne dañoo suba teelu balaa tànkay doggi kenn di leen fekk ci àll bi da leen ñaan rek fekk ñoom góob nañ tool yi ba dem loolu lañ bëgg wala yestas noonu te waxuñ insha allah man naa am loolu lañ jublu ci istisna ba ñoo giñ ne noonu la ñoo def waxuñoon istisna waxuñu insha allah wala boobu wala yestas noonu te duñ seet dara ca tool ba ñoom daal tool bi dañ ko jël yëpp duñ ci joxe dara loolu lañ waxoon fa taafa dal di wët
alayha ca tool ba taifun aji wët min rabbika tukkee ci sa borom wahum te ñoom naa'imoona wéy nelaw lay waaye ca guddi rek la yëfi yàlla wàcc ca tool ba fekk ñoom ñu ngay nelaw lam doon mooy safara su lakk tool ba fa asbahat mu mujj moom tool ba ka sarime de mel ni guddi gu lëndëm tool ba dafa lakk ànd de nekk ànd de doom bu ñuul kukk mel ni guddi tool ba fa lakk ànd de doom bu ñuul kukk mel ni guddi bu fekkee sarim bi guddi nga ko firee loolu lay do wala fa asbahat mu mujj moom tool ba ka sarime de mel ni bëccëg mooy dafa lakk de doom bu weex tàll lu ci nekk dañ ko koy firee tool ba daal safara fa dem ca guddi lakk ko ba mu de doom fatanaa daw ñu xooxante nag ñoom waa tool ba musbihiina mbir ma ñëw toll ci jamonoy suba tàllaaw ba ñuy wax njël daal lañ fa gënte bu dem góobi tool ba an luy xooxante ba mooy uxdoo xëy leen ala hasikum ca seen tool ba seen bay téef ma in kuntum bu ngeen nekkee sarimiina da way namm koo dagg su fekkee tey lañ caa dem nañ gaaw dem fanta la xoo ñi boyu ñu jëm ca tool ba boobu te ñoom yetta xaafotoona ñu ngee wax ndànk ñu ngee yoot lante bëgguñ kenn yëg ne ñu ngee góobi ndax ragal nañ nit dikk ci tool bi ne faa ci bëgg am ñu yoot lante mooy la yadxula naha bu tàbbi tool bi de al yawma ci tey alaykum ci yéen miskinun benn miskin li ñuy wax mooy nañ fexe daal ba jëlee ko fa balaa fa kenn ay dikk loolu lañ doon wax ci ndànk loolu lañ waxate waxa daw ñi xëy xaadirina de way man ala hardin ci haya tool ba man naa xam loolu lay firi wala waxa daw ñi xëy xaadirina de way man ala hardin ci hardu turu tool ba la am nañu wax loolu jàpp nañ ne daal tool bi ñoom mën nañ ko fay jëlee te duñ ca jox kenn dara ñoog moom ba xàgg fa tool ba neexoon fekk muy doom bu ñuul kukku wala doom bu weex tàll ñu ne mbaa du ñun fañ gërëm fala maara awhaa bañ gisee tool ba fekk lakk na bañ demee ba gis tool ba mu de doom boo lakk mu de tool boo lakk ba de doom xaaloo ñu wax ne innaa naka ñun daal la daal loona wéy réer la ñun daal fuñ gërëm fii daal du tool ñu settantal ko gis yeneen mandarga ba xam ne fii mooy tool bi bañ xamee ne fii mooy tool bi ñu ne gëlëmuñ de bal li fi nekk ndax nu ñun maaroo moo ne ñu xañ lañ tool bi daal xaye nañ ko fuqara yi yàlla xañ nañu ko waaye fii mooy tool bi neexut ba neexut fii la bañ demee ba gis tool bi ni mu ñuulee kukk nekk dóom dañ ne mbaa du fañ gërëm waaye bañ seete yeneen mandarga ci àll bi ba xam ne fii mooy tool bi dañ ne neexut de fii mooy tool bi waaye ñun ñoo ko xaye woon fuqara yi sama borom xañ ñu ko ba loolu xamee nag ñi yeddante mu ne xaala wax awsatuhum ka jëgën ka nga xam ne moo jëgën moo leen wax ne alam aqul xanaa waxuma woon lakum ñaxal leen ne leen lawlaa tusabbihoona tere ngeen sàbbal yàlla yéen ba ngeen a giñ ne tool bi dañ ko dagg balaa fa kenn nay dikk waxoon naa leen ne na ngeen sàbbal yàlla ngeen wax subhaanallahi mën naa xam loolu mooy seen setti ci ngiñ taxaw insha allahu mën naa xam loolu la waxoon naa leen ngeen wax subhaanallahi mën naa xam loolu mooy seen setti ci ngiñ da taxawaay insha allah xaalu ñi wax ñoom ñëpp ñu réccu ne subhaana rabbina inna kunna zalimin subhaana rabbina tudd nañ sellal suñ borom inna naka ñun kunna nekkoon nañu zalimina de way tooñ ñu ne liñ def daal te mooy tool bi ñu bëgg a xañ fuqara yi li ci seen xàq loolu daal tooñ la moo ñu ko xañ wa aqbala jublu baaduhum lenn ci ñoom ala baadin ci lenn yatalaw mën a ñuy yeddante ñoomu nen nag ñu bokk di réccu di yeddante lool daal xaalu wax nañ nag te ba ñuy réccu di yeddante ne yaa kay leen seet waylanaa suñu xalaku innaa naka ñun kunnaa nekkoon nañu taaxiina de way beew lañ bëggoon a def ci tool bi te mooy xaaye ko masakiin yi ndege tuxyaan dëgg la tax na yàlla fayee ñu ko xañ ñu tool bi léegi nag tuub nañ asaa rabbunaa xëy na suñu borom ay yubaddilanaa ba mu wattaleaat ñu xayran lu gën min haa ci tool bi man naa xam yàlla jox ñu lu gën tool bi moom mi ñu ko xañ su dee tuub nañ jëm ci moom innaa naka ñun raaxiboona way xemem lañ ilaa rabbinaa jëm ci suñu borom ñu ngi ko ñaan mu nangul ñu suñu tuub
dañoo wax ne tool boobu yàlla wattaloon na leen ko tool boo xam ne moo gën a naat bii fuuf yoon moo ko ëpp meññet fuuf yoon itam dañ ko de wax xamoon nañ tool bu ko huutu woon boo xam ne boo ci daggee benn garab gëlëm du ko de xattam dañ ko daan wax ci ñoom dañ koy wax du dara ci kàttanu yàlla nag borom bi ne kasaalika naka noonu le la day alxasaabu mbugal de ci ku ñu huuteet yàlla képp koo xam ne huutee naa suñ ndigal suñ ko topp ak moom mbugal mi buy xem ci àddina nii lay demee de fay métti te bett ko buy xem ci àddina nii lay demee de fay métti te bett ko boo àggee àllaaxira rawati nag moo tax wala saabu laaxirati te mbugalam àllaaxira nag ak baru moo gën a màgg de law kaanoo bu ñu nekkoon yàlla moo ne de xam mbugalam àllaaxira kon duñ huuteeg ndigalal yàlla ñoom musrikoona yi dafa bokk ci li ñuy wax naan Muhammad daal gay yi topp ko buñ demee ba àllaaxira yi duñ ñu ko ëppale dara luñ fa am ñun dañ ko fa am addina bi ëppale wuñ ñu ci dara évar yi dafa bokk ci liñ daan wax loolu la alquran di tontu dafa wax li jullit ñii xam door a tontu wax boobu inna lil muttaqiina naka ñaal na way ragal yàlla yi inda rabbihim fa seen borom jannatin naimi hajjanay xéewal mu ne ñi ragal yàlla buñ demee ba dajeeg yàlla xéwal ak hajjana la ñuy xam xéwal ga dafa daja daj xam naa xéwal ak hajjana la ñooy wax ndax hajjana mooy barab bi xéwal ga ne fa waaye daj gam daja daj moo tax ñu fa naan hajjanay xéwal mel ni hajjana dëkk ci xéwal waaye fekk xéwal dëkk hajjana nag xalbu la dégg nga xalbu la amoon na ñaalu ndax danañu def almuslimina jullit ñi kal mujrimina ñi mel ni way jeng yi ñi dem ba ca kanam yàlla àllaaxira foofu nga xam ne dëgg fa nekk jullit ak kéefër dafay am loolu mën naa ne ñu dem ba ca àllaaxira amaamallahi foofu nga xam ne dëgg rek moo fa nekk jullit ak kéefër dafay am le loolu mën naa ne du nekk waa ji amoon na ñaalu ndax danañ def ñun yàlla almuslimina way xomatu yi muy jullit yi kal mujrimina ñi mel ni way jeng yi ñi mel ni xéefar yi amaamallahi loolu du am maa ana lan lakum moo leen ñaal kayfa tahkumuuna na ngeen xatte seen xatte bu yàqu bi seen xatte bu waa di maana bi naan jullit ñi lu ñu am fa yàlla ñun dañ ko fa am bu ngeen ko teg bu ngeen ko teg yéen ñi ko am lakum ndax daf leen ñaal kitaabun téere bu ñu wàcci bu xam ne tarusoona da ngeen ci jàngeat da ngeen jàngi xatte bi fii ci moom ndax da ngeen xam kitab sama wii bu wàcceeg seen wax jile ngeen jàng ko gis ko ca am déet xamu leen ko ca de kon xamu leen dalil naqali bu saxal ne àllaaxira li jullit ñi am yéen da ngeen ko fa am lakum ndax daf leen ñaal kitaabun téere bu xam ne tarusoona yéen a ngi cee jàngee li ngeen a wax yéen a ngi jàngee li ngeen a wax fii ci téere bo ne inna lakum ñaan na leen tarusoona inna lakum ñaan na leen fii ci àllaaxira la ma tax a yéroon lu ngeen tànn ndax ba ñu wàcce ci yéen téere bu leen wax ne àllaaxira lu ngeen bëgg da ngeen ko fa am lakum wala daf leen ñaal ay maanun ay kóolëre xale naa ci ñun baalixat ñu de wéy dëgër ila yawmil qiyaamati ba keroog bi penci wala yéen da ngeen kóolëranteeg yàlla kóolëre gu xamee dara du ko teppi mu saxal ne li jullit ñi am àllaaxira yéen yéefar da ngeen ko fa amam déet ba tax ngeen wax li ngeen wax nii loolu di am lakum wala daf leen ñaal yéen yéefar yi naan li jullit ñi am àllaaxira da ngeen ko fa am ndax daf leen ñaal ay maanun ay kóolëre alay naa yu ñu war ñun yàlla baalixatun kóolëre yu wéy dëgër ila yawmil qiyaamati ba keroog bi penci ne inna lakum ñaan na leen la ma tax ku ma li ngeen xaatee seen bopp xamuñ ko de salhum laaj leen rek ayhum kan ci mbir yi ñu wax sahimun aji warlu la bisaalika ci loolu ñu wax ne li jullit ñi xam ñoom dañ ko xam laaj leen fuñ ko teg ndax dañoo am kitab samawi bu ko saxal waa dañoo koy rante yàlla ba mu warlu leen ko te dara du ko teppi déedéet du loolu de am lahum wala boog def leen ñeexal boobu suraka ak ay way bokkaale wala boog dañoo xam ñuñ bokkat yoon ñooña wax leen lii ñi gëm waxi ñooña kon faliyaatu nañ dikkee bi suraka yi seen way bokkaale ya in kaano bu ñu nekkee saadiqin da way dëggal kon nañ wax ne ñu ko wax su fekkee fañ am ñuñ bokkat yoon ñooña wax leen lii ñi gëm waxi ñooña na indi ñooña ni ñu ko wax duñ ko def de faliyaatoo nañu dikkee bi surakaay seen way bokkaale yi in kaano bu ñu nekkee saadiqin da way dëggal du xam de lu ci tegu yow mu yukk safu mu ne na nga tudd yow yonent bi
yow ma yukku safu bis ba des na huññi an saaqin ci peer bis ba nga xam ne wag mbubu ba xeel génn mooy xam mën naa am liñ ci jublu rek mooy mbiru bis penc mbir ya dafay diis lool rek arab mooy def mbir bu diisee ñu ne léegi wag mbubu ba xeel génn jot na loolu mooy wax bi rek wag mbubu ba xeel génn bu mbir diisee ci lañ koy waxee rek mu ne wax leen yawmal qiyaama bis bu diis la de wuyu taxaw na def na leen xoo ila sujoodi jëm ci sujood fala yastati'una duñ mën a sujood xaasi'atan mbirom aji torox la absaaruhum seeni gis taraquhum dana leen xéeg zillatun toroxaande wa qad kaanu te nekkoon nañ ci àddina yu taxaw na defi leen xoo ila sujoodi jëm ci sujood mooy julli woowum te ñoom salimoon way mucc lañ bisu keroog borom bi tabaraka wa taala dafay xoo nit ñi da leen nattu ñi nga xam ne ñu daan góorgóorlu ci julli yi juróom kum ci sujjóotloo ne la sujjóotal ma rek gannaaw xam nga ne dajee nga ak man sujjóot ba daf la yomb lool daal waaye ñoom ñi nga xam ne du ñuy julli nekk ay xéefar wala ay naafiq dañoo def seen jëmm ji muy comme benn bant rek kuñ ci wax sujjóotal it doo mën a sujjóote ndax bañ ko santaane ci àddina bañ ko bañoon moo tax buñ dikkee ba fii mu de lu leen doon war a seede fa leen a tëde wayu daaw na def na leen xoo ila sujjóoti jëm ci sujjóot dañ leen xoo jëm ci sujjóot lu ci tegu noonu fala yastati'un duñu ko man xaasi'atan mbirum aji toroxlu la absaaruhum seeni gis taraquhum dana leen dikkal zillatun toroxaande wa qad kaanu te nekkoon nañ yu daxaw na defi leen xoo ci àddina ila sujjóoti jëm ci julli woowam te ñoom saalimoona way mucc lañ ñi bañoon ko dañ koo bañoon ci àddina biñ dikkee ba ci àllaaxira def ko war a seede ni sowe ko buñ ko bëgg a def dañ leen koo xañ ko borom bi ne dar nii ba ma rek man yàlla wa man ànd ak koo xam ne yu kasibu dana mu weddi bi haadal hadis ci wele waxtaan alquran ji daal ku koy weddi baxee ma ak moom rek yow daal boo jotalee rek génn ci yow dar nii bàyyi ma man yàlla wa man ànd ak ki nga xam ne fa dar nii yu kasibu dana mu weddi bi haadal hadis ci wele waxtaan sana tari juum xes nañ leen a jay menes la yàlla boona fu ñu xamul dañ leen a jay dañ leen a yokk man rek da leen jox xalal da leen jox nangam da leen jox nangam bañ fa ne loolu ak jekku la fekk luñ leen a fiidee la bu ëllëgee buñ dajeeg yàlla duñ mën a wax fekkun ma fi woon ndax gudd nañ fan duñ mën a wax itam xaama ko woon ndax waxoon nañ ko bañ déggu ko duñ mën a wax mënuma ko woon ndax joxeen nañ leen mayen loolu la yiñ leen a jox ni loolu rek la de waaw sanastarrijuhum xes nañ leen a jay min haysu la ya'lamuuna fu xam ne xamuñ ne fañ leen a jay wa umli danaa yéexee man yàlla lahum ñeexal leen damay mel ni li ñuy def daal sama yoon nekku ci ndax xam naa ne duñ ma raw mukk ñoom it ñi naxu foog ne du leen wàññi dara borom bi ne inna kaydi sama pexe matinun aji dëgër la man suma pexe xajut ci jàmm suma pexe xajut ci jàmm léegi weddi gi ñuy weddi moo laa am tas aluhum ndax da fa nga leen laaj boobu ajran fay ndax xam-xam bi nga leen a waxal nii da jotal sa risaala fa xam loo leen coo fayeeku boobu fahum ñoom musqaloona ñu diisal lañ min maxramin ngir fay giñ lay fay ndax dafa am loo leen di laaj ñi gis ne liñ lay jox nii tax na leen a sonn ba tax ñu jox la gannaaw laajoo leen dara de am tasaalum ndax da nga leen laaj ci li ngay jotal nii ajran fay fahum ñoom musqaloona ñu diisal lañ min maxramin ci fay li ñuy joxe ci jëli ñuy joxe déedéet am indahum wala fa nekk fa ñoom alxaybu xaybu wala ñoom fañ xamee lahul mahfuus janoog la ca ne fahum ñoom yaktubuuna ñii bindee ci lahul mahfuus li ñuy wax wala boog li ñuy wax ñoom dañoo jano lahul mahfuus da ko fa toxalee boobu mu nekk lu wér du loolu de loolu lenn ci amul kon li ñuy wax teguñ ko fenn fasbir na nga muñ nag li hukmi rabbika ba teb sa borom ñaara teb sa borom léegi nag yow bul jëfandikoo yàkkamti bul jëfandikoo yokki ci liñ lay xoo yow ci liñ la sant nekkal ci liñ la sant déglu yàlla ak dogalam ci ñoom wala takun bul nekk ka sahibil huuti de mel ni borom jën wa mooy yonent yàlla Yunus ba meree ni tëm ña ne gàddaay de dem te xamu ca ndigal jën wannu ko mu sàbbal ca biir jën wa sànni ko ci tefes bi borom bi xettali ko mu ne yàkkamti googa bum la ca fekk yow daal muñal rek wala takun bal nekk
ka sahibil huuti demal ni borom jën wa isnaada bam ñaane yàlla wa huwa te moom maktuumun koo fees dal ak njàqare la ba ko jën wa wanne mu nekk ci lëndëm ya wax ne laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimina lam defoon ba loolu fekk ko ca te mooy mere nitam ñi ne day gàdday dem te amu ci ndigal loolu bu ko def law laa anta daara ko bu ko dabaatalu doon ni'matun xéewal te mooy yërmande min rabbihi tukkee ci boroomam lanu bi sa kon sànneef ko binara yi ci ndend gi woowa tema mas mumun ku ñu ŋàññi la bu duudoonee nayetullaa yërmande yàlla ci moom kon mbiram day yàqu baa ko jën wi gëqee fekk yàqu na waaye nag dëgg la jën wi gëq na ko inayetullaahi dikk na moom sànni nañ ko waaye ŋàññuñ ko nag la ko tàggaleeg ŋàññi ba nag mooy inayetullaahi rek law la anta daara kawo bu ko dabaatalu doon mooy bu ko jotu doon ni'matun xewal te mooy yërmande min rabbihi gu tukkee ci boroomam lanu bi sa kon sànnees ko mu bàyyee ko ci biirab jën wa binara yi ci ndend gi moom sànne nañ ko sax nag booba te moom mas moomun ku ñu ŋàññi la waaye ŋàññi ga nag xamut dañ ko sànni yërëm ko loolu inayetullahi bi jiitu moo tax rek borom bi ne faji tabaahu tànn na ko nag ci gannaaw sànni googu rabbuhu boroomam def ko muy nabiyu fa jaalahu mu def ko min as-salihin mu bokk ci ambiya yi kon mën naa am Yunus nit ku baax la woon ku doon waxal yàlla rek waaye lu jiitu lii yónnee guñ ko woon gannaaw buñ ko sànnee gannaaw bu mu génnee ci biiru jën wi da doog a doon nabiyu am nañu wax loolu dafay wax yonent bi ne ko boo dee wax daal bëtam mbañeel boo natt rek kéefër yaa ngi la koy xool bëtam mbañeel boo natt rek ñu ngi la koy xool te de wax ne dof nga mu ne wa innaka luy mbir yakaadu dana jegeñ alladina ñi nga xam ne kafaroo héefër nañ la yasliquunaka dala tarxeesale bi absaarihim ci seeni gis dafa am ñoo xam ne dañoo am xool yu xam ne ku ñu ko xool buñ la xéemee dañ caara xañaan booba xéem gëñ la xam rax ci xañaan xool boobu mën nañ la ca yàqalee dafa am ñu mel noonu mën naa xam ñooñu la Quraysin bëggoon indi leen ñu xoolal leen ñu xool yonent bi ndax mu loru mën naa xam loolu lañ bëggoon te sottiwut wala mën naa xam sax du loolu waaye dañ ko wan ne ko bëtam mbañeel boo natt daal ñu ngi la koy xool suñu amoon bët boo xay buñ la sànkee dañ la xool ndax nga sànku waaye naka luy mbir yekkaadu dana jegeñ alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ la yasliquunaka dala tarxeesale mooy dala nërmeelee bi absaarihim ci seeni gis lamma sami'u ba ñu dégg asira alquran wa yaquluuna danañ wax sax ndég xañaanee la ci booy jàng alquran ne innahu naka la may noonu ku ñu jinneel la te alquran du waxi dof de waaye xañaan moo leen ko tax di wax moo tax maa huwa te det alquran ila zikru ndare muy waade lil alamin ñaal mbindeefi dañ ko indi pour wàcce nit ñeeg jinne yi kon ñu jàng lii ba beneen yoon insha allah sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu an-nabiyul mustafa al-karim